soow di ko booleeg ndiir ndiir bi nga def ko sunguf di ko booleeg soow di ko naan ñett yi yëpp su fekkee jigéen dafa taxaw bëgg a ëmb te fekk ne dem na ba dindi ko ci yaramam incha allah dina ëmb bu gaaw. xam naa moo doon kon suñu laaj bi ci toppoon que ne ndax yomb naa dindi en fait yaakaar naa tontu nga ñu ci am ci yoo xamante bi jox nañu ko ndax dindi planning boobu des fois suñ Babacar dina laalanteeg wàllu ñaan lu sëriñ ak yu ni mel ndax dañuy gis léeg-léeg buñ ko defee ba noppi comme ni nga waxee dem ci hôpitaux yi bañ fañ ko defee woon bañ wax leen ne leen daj na ñu gis ne ñu ngi continuer ba tey ñi ngi soxla doom mais amuñu ko ndax deneen da ciy laxasu wala am nañ benn alaaka boo xamante ni moom moo leen boole. pour jigéen ki mën a dem ñaan luwaat pour mën a amaat. waaw loolu day faju rek comme tey ni ngay fajee góor. boo xam ne ay walax ñaan dafa am problème.